لقد كنت صوفيا برم شام مقبلا إلى الله بالإخلاص قد حست أفضلا. Sëriñ Mouhamadou Mahmoud di doomi borom Cham ak soxna Marema Ba ñu tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane àdduna ci atum 1905 ca Mbàkke Bawal. Sëriñ Tuuba moo ko dalal alquran ginnaaw ba mu jox ko sëriñ Daam Abdourahman Lo moom ak soxna May ak sëriñ Abdu borom dër bi da booleendoo ci génn bëccëg ngir mu def ci ñoom alquran. ginnaaw ba sëriñ Moodu dem jàngal ko xam-xam ba mu géeju ci lool mu daal di dem Sokone di fa jàngale alquran ak xam-xam di yar ak a jubbanti ndonga ya. mi ngi fi bàyyikoo nag ci atum 1943 ca ngin gi néew Kaolack ci ak ngan gu mu amaloon ca kër sëriñ Xaasim moom sëriñ Afey moom Mamour Anta Sali. sëriñ Basiiru moo ko jullee ci teewaayu sëriñ Baara Xureja ak ñi mu bokkal borom Cham ñu denc ko ci wetu waajuram borom Cham.